alhamdulillah yal na yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp yàlla def ñu di jaamam yam tànn jaamam yam gëdëm jaam yam toppul dara jaam yam yërmaandeem jiitu ci ñoom bugalam wasalaatu wasalaamu ala ashrafi xalqillahi sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi al athar wa sahabatihi al ghur al mayamin samahat al xalifa Cheikh Ahmed Boucar Niang bismi usratu Cheikh Ibrahim wa bismi man ala ra'siha samahat al xalifa Cheikh Mouhamad al Mahi ji'na numathiluhum جميعا في هذا الحدث الكبير الذي من لا عذر له من أسرة الشيخ إبراهيم ينبغي أن يكون بجانبكم لأهمية هذه البقعة ولأهمية هذه الأسرة التي تعتبر ركن من أركان هذه الحضرة. وأثمن عاليا هذه المحاضرات التي ألقاها أبناؤكم الشباب هذه الحضرة. والمحاضرة الأولى كانت تحت عنوان الشباب، والمحاضرة الثانية كانت على الاجتهادات لمن يريد أن يتصل بالحضرة حول الخدمة وفوائدها وثمارها. وأشكر المحاضرين الذين محاضرة كان على عنوان التضامن والخدمة والتصوف، كلها يدخل في هذا الباب. أثمن مستوى هذا الجيل وأثمن أيضا آدابهم أمام مشايخهم وأمام آبائهم، وهذا ركن مهم جدا في مسيرة المشيخة في كل بيوت المشايخ في العالم أجمع. ولذلك أدعو الله تبارك وتعالى أن يبارك ويقوي في هذا الجيل الذين يتعلمون منكم كيف يتحملون المسؤولية من الآن فسعيدا. أرجو الله أن يوفقهم وأن يبلغهم إلى الهدف المنشود. mbokk yi ñu ngi gërëm parce que yi ñu doon ubbee noonu suñ doom yi ak génération bu ndaw bi ñoo ko moom. di ci gërëm xalifa bi di ko wax ne ñi ngi ñëw tey teewal famille Cheikh Ibrahim Niass ak ki nga xam ne moo nekk ci kaw famille bi muy Cheikh Mouhamad al Mahi ak mboolee mi ay rakkam ci góor ak jigéen teew fii ci Taïba Niangène, ndax Taïba Niangène ponk la bu am solo ci xadaratu Cheikh Ibrahim Niass. doom ju amul ngant rek war naa taxaw ci seen wet ci bés bu mel nii. kon ñi ngi gërëm doom yi nga xam ne ñoo doon ilqa ñaari muhadara yi, benn bi xawla tadaamun wal xidma, benn bi xawla dawru shabab lil mustaqbali. ñi ngi ñaan yàlla nag gone yi ma gis ñi góorgóorlu yàlla may leen ñi mën a taxammul raayatal mustaqbal pour mën koo yóbbu fu gën fi nga xam ne moom la bàyyi ak maam yi doon séntu. comme niru na ne am na ci ñoom ay muhaadiroon, dafa am mawaade yu ñuy joxe rek ay piste la nag pour ngeen def ci gëstu. dafa am li ñuy wax al mufaraqaat, mooy mbir yoo xam ne ay paradoxe la ci àddina bi, muy ñett yu doy waar sax. bu njëkk bi mooy ku nekk xam na ne alal ci 2023 bi ci siècle bi la ëpp alal ci at yi nga xam ne moo fi nekkoon 1960 ak 1950. loolu ku nekk xam na ko. li nekk ci alal ci àddina bi nekku fi woon bu njëkk. ànd ak loolu yëpp tey la ñàkk gën a tasaaroo. loolu unwaan la boo xam ne képp ci yéen ku ittewoo conférence war na gëstu ci loolu. lu tax alal gën a bari ci àddina bi ñàkk gën a bari, loolu lu jar a xalaat la. deuxième piste bi mooy garab
ak li koy liggéey ci ay machine ak technologie ci àddina bi tey la gën a bari. laboratoire yi tey lañ gën a efficace tey lañ ëpp, waaye tey la feebar yi gën a compliqué, tey la feebar yi gën a tasaaroo. loolu itam war nañ teg le pourquoi avancement bi am ci technologie yépp lu tax feebar gën a tasaaroo ci jamono ji. bu mujj bi mooy méthode yi ñuy sàkkoo xam-xam, moo xam iPhone la, moo xam iPad la, moo xam wasila bu mën a do internet ak lu mën a do tey la gën a yomb. suñuy maam dañ daan taal sebbu wala naka taalu jàngu toog ak seen alluwa yi di jàng. tey suñuy doom mën nañ jàng alxuraan ci iPhone wala ci téléphone. alors malgré wasaayil yu yomb yooyu pour sàkku xam-xam tey la réer gën a bari. loolu nag ñett yooyu suñ doom yi doon def conférence ñoom lañ ko jox pour ñi gëstu ci. xaj na mën nañ ci def muhaadara feneen wala ñi gëstul ci seen bopp muy document yuñ téye. ñett yu doy waar la nag ma répété ko. tey la alal gën a bari ci àddina bi mais tey la ñàkk gën a bari. laboratoire yi defar garab ak méthode yi ñuy seetee feebar tey la gën a efficace, mais tey la feebar yi gën a bari, tey la gën a compliqué. méthode yi ñuy sàkkoo xam-xam tey la gën a yomb ka bu njëkk, mais tey la réer gën a bari itam. yii yaakaar naa bu ngeen ci gëstoo mën ngeen ci indi loo xam ne dana ñuy jëriñ bu subaa. di gërëm monsieur le sous-préfet mi nga xam ne moo fi représenté état bi. di gërëm itam maire yi toog fii nga xam ne ñoom ñëpp ay démembrement lañ ci biir état bi mënuñ génn ci état bi. parce que maire bu nekk état moo jël 9 compétences ci lim téye woon jox la ko pour nga téye ko uutu ci état, donc mënoo génn ci état. kon yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di ñaanal yàlla ci mission bi nga xam ne jamono jii ñu toll yéen la ko yàlla jox. di waxtaan nag ci àddina bi ni mu tëddee. Cheikh Bachir mi di suñ mag, Senghor fekk na leen Égypte ñoom étudiants yi. ba mu demee bay bugg a waxtaan ak ñoom dafa am, jarul tudd race bi, dafa am ñenn ci ñun ñoo xam ne seen làkk bi rek lañ fonk. biñ demee ba kenn ci ñoom war a wax, am ku ñëw taxaw ci wetam muy wax ci seen làkk, kooku di firil Senghor ci olof. bi mu paree ki doon firi jël parole pour wax ak Senghor comme doon firil di ko firil. Senghor di leen xool ba mu yàgg rek jàpp ko. Senghor na leen yéen da ngeen a foog ne olof moo ma gënal séeréer. yow olof yi nga wax nii bi ngay wax ak man mën nga ko wax. kii nga doon traduire muy wax ci làkkam moom itam bi mu paree di la traduire olofam yi sax moo gën a wéer sa bos. xam nga lu ma leen xamal dañ leen a indi fii ngeen jàng leen bépp xam-xam, mais maa ngi leen di moytuloo jikko yi arab yi amee bu leen ko indi fële. loolu nag dañ cee toll tey bari na jikko yu am Sénégal daanaka ñi ko jàngi woon njëggaani ko ñoo ko indi. gaw ma ne danañ ko réussir nag, parce que réew mi li fi nekk ñi tabax ko ci yàlla, bu dee ci mbiri tijaaniyee la, Cheikh Tijaani radiallahu anhu moo ne woon az-zawiyatu amruha qaimun billahi. zawiya bi dañ ko fonde ak ay yëfam ci yàlla. luñ fonde ci yàlla amul ku ko mën a daane wala ku ko mën a màbb. xaj na ay stratégie la ñuy gis yoo xam ne stratégie politique la, mais yooyu nañ ko moytu. am na benn zaïm bu mag ci Égypte nga xam ne xaraka bii ñuy wax frère musulman moom moo ko créé woon, muy Hassan Banna. daan na wax lu am solo, daf daan wax ne fal nataawan fi ma ittafaqna fihi wa natasaamaxu fi ma ixtalafna fihi. li ñu war ñun mooy ñi jàppalante ci point yi nga xam ne d'accord nañ ci. point yi nga xam ne dañ cee am divergence ñi maslaa ci suñ diggante. loolu la Sénégal soxla. sëriñ bi tudd na léegi ci làmmiñu porte-parole am ay yoon. xam nga Sénégal ñeenti président ñoo fi jaaragu. bu ngeen seetloo président Senghor tabaxutoon ay yoon. ci jamono Senghor yoon bariwuloon. pourquoi? parce que population bi bariwut, ay oto bariwut, déplacement bariwut. bu Senghor bëggoon a tabax yoon, tubaab yi ñëw naan ko xaalis bi def ko feneen. fu mooy tabax yoon yoo xam ne bu fi oto jaaree weer ci la fi beneen oto di jaar. Senghor em ci tabax ay école, former ay nit
ba tey Sénégal exemple la ci cadre yi mu amee ci Nations Unies ak ci bitim réew. Senghor jógee fi Abdou Diouf ñëw Abdou Diouf stabilité la doon jouer pour indi ko ci réew mi dal et puis tabax administration boo xam ne itam dafay baax. tey administration Sénégal ñu bëree ngi jógee ci bitim réew ci lu nit ñi yëgul ñëw di jàng système bi nga xam ne moom la Sénégal tabaxee administration. Abdou Diouf looloo doon mission. Abdoulaye Wade bi mu ñëwee comme moom libéral la moo ubbi économie yi di indi xalaatam yu rëy yooyu. Sëriñ Mahi mos na ko tooñ dafa ñëw kër Cheikh Tidiane yi dal na ko yàlla yërëm bi mu waxee ba pare Mahi ne ko yow xam nga problème boo am sa xalaat yi boo ko waxee ba pare amul capacité bu nekk Sénégal bu ko mën a réaliser. Wade tourné ne ana télévision Sénégal fekk àndut ak télévision àndut ak dara mu ne leen wala lii sëriñ bi wax da ngeen ko waroon a filmer teg ko te moom xamul ne Mahi daf doon kaf ak moom rek ne ko sa xalaat yi boo ko xalaatee ba génne ko ñun mënuñ ko appliquer mu ne loolu waroon nañ ko génne ci télévision moom bi ñëwee moo ubbi bunt yi libéralisme commerce bi yoon yi xalaat ay autoroute xalaat nangam ci jamonoom la gën a bari. Président Macky Sall li ñëw def lim ci def presque ñeenti chef d'état yële seen jamono amu ci woon bu ñuy waxante dëgg rek bu politique jotee nañ politique mais bu wax dëgg jotee nañ wax dëgg. barki démb laa jógee Rwanda taxaw ci station essence ñuy jënd essence litre essence mi ngi ci 1778 francs te fi Rwanda di jëndee essence fa lañ koy jënde lu tax mu nekk 900 Sénégal te ñëpp a ngi kaas te nekk 1700 et quelque fële loolu war nañ ci xalaat la lu tax mu am fii te amut fële. Nigéria gii ñoom xalifa bi dem barki démb ñu ngi fa yàlla na leen yàlla delloo ci jàmm. gouvernement bi dañoo xëy ne dañuy changer xaalis ci réew mi bloqué xaalis yépp ak loo riche mayuñ la nga changer lu ëpp 500 000 naira ci semaine 500 000 naira mooy 500 000 francs xam nga réew moomu nekkuñ ci jàmm te pourtant jàmm jooju ñun ñu ngi ci yooyu nag boo ko xoolut ci am ci àddina bi xaj na dafay am ñuy toog ci biir réew mi du ñuy bouger du ñuy gis li xew ci àddina bi moo tax ñi xeeb li nga xam ne yàlla may nañu ko mais buñ ko xeeb nañ ut luñ ci dolli pour suñuy doom pour suñuy sët pour ëllëg waaye buñ buggee màbb lii nga xam ne ñi ngi koy jéem a defar suñ doom yi lañuy créer le problème. État bu manqué xaalis ñaari option la am soit mu dóor ay fisc yokk lu nekk soit mu dem lebi xaalis réaliser projet bi mu amee ak programme bi mu amee bu xaalis ñëwee ñu fay. ñaari méthode yooyu yëpp am na ci suñ jamono ji France bi Macron ñëwee ñi am problème yi déficit Macron dafa teg ay fisc lu nekk mu dóor ci ay taxe moo génne woon ñooñu ñi doon wax gilet jaune yi nekkoon France yokk nañ mburu mi yokk nañ diwlin yokk nañ sukar yokk nañ nangam nit ñi génn ci mbedd mi te pourtant méthode la boo xam ne république moo ko permettre président bi mu amee Sénégal ñi am problème mu xaalis pourtant président mënoon naa dóor fisc bi comme ni ko Macron defee mais dafa dem lebi xaalis ñëw réaliser loolu maîtriser prix yi ba nga xam ne jógul te pourtant président la fii que le président la fële ñoom ñaar ñëpp méthode yi ñu utilisé république permettre na yooyu nag dafa aju ci kenn kuy gouverner ni ngay gisee parce que kiy gouverner li muy gis ki gouverner wut du ko xam mukk muy mel ni ñun ñuy toog fii li ñuy seen fële ñii toog wane gannaaw mënuñ ko gis loolu nañ ko bàyyi xel suñu réew mi Sénégal réew mu rëy la tuuti na ci population mais réew mu rëy la ci fi ko yàlla teg buñ bàyyi ay gone ñuy jéem koo yàq ci ay bugg-bugg rek mën naa ñàkk yiñ bugg mën naa am bu ma fàttali ko suñ mbokk bi doon laaj àddiyee léegi may ñaan yàlla mu taal kër jàmbur yi mën ngaa ñaan yàlla te du taal kër jàmbur du rey kenn itam parce que yàlla ëpp na loolu kon ñun itam yiñ bugg mën nañ ko am saa ñu àgg ci nekk ay noon saa ñu àgg ci di reyante sénégalais miinutoon rey waaye actuellement boo gisee liy rey ci Dakar yaakaar naa nag ne loi CEDEAO yi moo ñu ko andil parce que loi yooyu ñoo permettre
ku dëkk ci biir zone CEDEAO bi mën ngaa ñëw installé Dakar def fi lu la neex, def fi business, def fi nangam bunt bi bu ubbeekoo ñëppay ñëw. band yi nekkoon ci yeneen réew yi du ma tudd benn réew waaye xam nañ raykat yi nekk Dakar fan lañ jóge mën na am problème CEDEAO boobu moo ñu indil loolu. il faut que ñu delluwaat ci suñu Sénégal bi delluwaat ci am repère, am kilifa moytu yenn wax yi. am na ay kàddu ci koy wax sax bala koo def yàlla jëlee ko parce que ñi yàlla tabax réew mii ci ñoom ëpp nañ ñooñu li ñuy wax ak liñ bugg ak xam nañ àddina bi yëngatu yi fi am yëpp yëngatu yooyu yëpp waru ñoo yóbbu nag ci ñi tasaare suñ dëkk bi nga xam ne ñu ngi commencé di ko tabax. Baye Niass daan na wax ne bu junne di tabax kenn di toj tabax bi du taxaw mu ne jamono ji ñi nekk nag kenn ay tabax junne di toj xam kon ñu ngi ci musiba yi yooyu war nañ ko moytu affaire yi ray ak toj ak nangam war nañ ko moytu bu politique jotee nañ politique qul illahumma malikal mulk tuutil mulka man tasha nguur yàllaa ko amee gis nga 2024 ci war a nekk président yàlla xam na ko jarut yenn yi da nga fi rey nit ba pare dem jaale ji ko élection jot doo falu ka nga bëggoon mu falu du falu te fekk yow rey nga bakkan lan ngay wax yàlla boo demee nañ moytu yooyu nañ ci ñaan yàlla nag parce que mu ngi gën a xóot ci dëkk bi mu ngi gën a xóot bu ñu demee ba ñemeloo xale yi lépp ñemeloo leen institution yi parce que président de la république institution la quel que soit camp boo mën a nekk war nga respecter institution boobu armée bi institution la këri diine yi institution lañ et cetera boo demee ba ñemeloo nit ñi yëpp ñeme nañ saaga un général ñeme nañ saaga un colonel ñeme nañ saaga benn sëriñ ñeme nañ saaga ku nekk loolu dootul jikko sénégalais daan na am repère di xool ci kan lay roy am na ku juum barki dem bu di wax ne nit ñi dañuy jaamu ku dul yàlla loolu amul Sénégal kenn jaamuwu fi kenn mais ñu bëree ngi fi roy keneen sëriñ bi nga àndat jaamuwoo ko mais da nga koy roy ñoom nag dañoo xàmmeegu jaamu ak roy man bu ma gisee yiw ci sëriñ bi mën naa ànd ak moom roy ko ci pour yàlla may ma yiw googu mais loolu signifie wut ne dama koy jaamu mais bu fekkee ne da ngaa bëgg a jot ci gone yi nga xam ne seen xel yi mënut analyser da ngay tëb rek sànni leen lu rëy ne leen sëriñ si dañoo bëgg ku fi nekk di leen jaamu kat moo fi jaamu kat au contraire sax boo xoolee ñoom liñ investir liñ perte jumaa ji ñu tabax Medina Baye Niass moom kenn ko tabax école arabe bi moo ko tabax moo ko amee woon génn na àddina doomam yaa ngi nii ñun ñu ngi toog fayal nañ ko 18 millions gannaaw bu mu génnee àddina ay bor kooku lu mu fi bàyyi pour ay njabootam bu fekkoon kay dañ koy jaamu danañ ko dajaleel luñ ko joxal njabootam bi affaire yi addiye yii nag bu fekkee dafa naqat yi ñooñu loolu teraanga la rek ci biir ay jullit Cheikh Ahmed Tidiane Chérif dafa mos a wax ne moom mi ngi xamee taalibe ci baslul maal li joxe xaalis benn mbokkam bu ko jege ne ko ah sëriñ bi li nga wax nii nit ñi duñ ko firee ne da ngaa bëgg a jël li ci poosi jàmbur yi loolu ku ñàkk xel loolu ngay foog Cheikh Tidiane ne ci loxoom ci suuf si lépp soppeeku or mu ne ko bu dara desutoon lu ma amee rek yàlla tàggatal na ma kawnu bi lu ma ci laal mu nekk or ma jaay ko waaye li tax ma wax ji mooy alal dafa jege bakkan suñ toog nii ñun ñii di waxtaan buñ ñëwoon sàccang ci biir mbooloo mi ku ne da nga téye sa poche seet ndax li fa nekkoon demutam déet Cheikh Tidiane mu ne alal dafa jege bakkan ku ko nangoo joxe moom alal jooju mën ngaa joxe bakkan boobu ci yàlla te moom bakkan bi rek la soxla pour defar ko pour mu nekk ci yàlla moo tax loolu waaye sëriñ si booy xool li ñuy daj parce que budget Sénégal bii mosu ñoo voté budget ne lii moo jëm ci kër sëriñ si wala lii moo jëm ci daara yi mosul am te pourtant lii dugg ci école arabe lii dugg ci daara alxuraan par at moo ëpp lii dugg ci école yi française yi te école arabe yooyu ak daara yi yëpp ay sëriñ ñoo ko tabax ñoo ko moom ñoo koy financé kon kanay jaamu kan xanaa au contraire sax dañu waroon wax ne sëriñ si ñooy jaamu taalibe yi parce que ñooy uti xaalis tabaxal leen école ñooy uti xaalis tabaxal leen juma ñooy uti xaalis waaye ñi koy wax nag xam nañ seen objectif lan la mooy foog nañ ne sëriñ yëpp boo leen dajalee dañoo ànd ak nguur gi loolu rek lañ gëm su ko defee ñu ne nañ tàppe ci kaw sëriñ stratégie bi nag ñoom moomuñ ko
dafa am ñetti stratégie yoo xam ne juif yee ko indi ci àddina bi bu njëkk bi mooy pour daaneel l'islam nañ sikkloo nit ñi ci alquran bi moo tax alquran yi ngay gis léeg-léeg aaya bi manqué alif bi manqué ra bi manqué nangam bi ñoom ñoo koy bindaat changé ko pour xale yi mokkal beneen alquran bu dowut bi ñu xam. deuxième stratégie bi mooy nañ fexe ba ayaan yi mooy sang yi sëriñ seeg wàllu yu yeeg nangam ñu fexe ba wàññi seen maqaama wan nit ñu ne leen duñ dara. troisième bi mooy nañ fexe ba pousser jigéen ñi ñu àgg ci instance de décision yi au lieu góor di nekk président jigéen nekk président au lieu góor di nekk président assemblée jigéen nekk ko foog nañ ne bu boobaa ñoom niñ bëgg a téye réew yi dana yomb. dama dem benn conférence bërki démb Algérie président parlement bu Malaisie bi mu jëlee parole ne jullit yi alxuraan bi ñuy lakk ci Europe dama leen a bëgg a proposer benn proposition mooy heure bu européens yi lakkee benn kaamil ñun nañ mool 2 millions kaamil ma tegal ko ci ma ne ko réew yi am xaalis golf beeg yéen ñi mën ngeen di mool ay 1 million kaamil mais ñun mën nañ fexe ay 1 million xale di tare alxuraan su boobaa lakk bi dootu am njëriñ loolu rek mooy wax ji stratégie boo koy xeex stratégie nga koy xeexee kon ñii di bugg a songu sëriñ si di leen wax yenn yi li ñuy wax doomi sëriñ yi ak doomi daara yi nañ delluwaat seen bopp tabaxaat seen bopp bu amee ay erreur seen biir nañ ko corriger suñ doom yi toog fii tey joxe conférence bi parce que lii nii université bu ñu ubbi la wala séminaire bu ñu ubbi ku fi fekkee jotaay da nga yóbbaale dara Baye Niass daan na wax ne jotaay yu mel nii nañ koy baril parce que ñetti xam-xam dana ci génn ki xamoon dara fàtte ko dana ko fàttali loolu njëriñu jotaay yii la wala ki xamutoon dara dana jàng lu bees wala ki xamoon dara téye ko itam dana yokk ci lim xam-xam bu bees looloo tax mu buggaan ñiy bëril jotaay yu mel nii kon sëriñ bi ñu ngi leen di félicité ci jotaay bi ak cadre bi mu tëddee nii yar bi xale yi am xam-xam bi ñu génne nga xam ne ku ko wax dañuy foog ne mag a ko wax te lépp ci sunna la ak ci téere yonent bi kon loolu moom ci lañ war a def itte faydu bi xeex nañ ko façon bu nekk ren mu ngi ci 94e année téeméeri at yu manqué juróom-benn fukki at juróom-benn at waaye ña ko doon xeex am na ñoo xam seen yax yi sax dem na bu yàgg waaye lu ñu mën ci faydu bi parce que dinaa leen diine l'islam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moomut amul dara lu yonent bi defal yàlla ba taxaw ci kanam yàlla ne ko mérité naa nga def ma yonent amul yàlla la soob mu tànn yonent bi def ko axirul anbiya tariqa tijaan bi amul lenn lu Cheikh Ahmad Tijaan yi defal yàlla ba taxaw ne ko man nga war a def xaatamil wilaaya al muhammadiya amul faydu bi itam amul lenn lu Baay Ñas defal yàlla ba war a taxaw ne ko man ngay def saaxibul faydati amul yàlla la soob mu def ko ko kon boo attaqué diine ji yaa ngi attaqué yàlla boo attaqué tariqa bi yaa ngi attaqué yàlla boo attaqué faydu bi yaa ngi attaqué yàlla parce que moo ko moom mu ngi mel ni nga toog fii rek ne da ngay songu Amadou Ba président Macky Sall du toog di noppi parce que mooy premier ministre am loo ko def rek xam na ne ci moom la jëm si kon nit ñi nañ dal fiñ foog sëriñ si nekkuñ foofu sëriñ si buñ bëggoon nguur yàlla xam na ne ba ñuy xeex ak tubaab yi buñ fàkkee pour tabax palais kenn dootu falu ku dul seen doom seetal liñ daj yëpp Cheikh Omar Fouti yi ban doomam moo mën a xam xabru bi ñu ko suul fan la kenn ak lim xeexal l'islam yëpp El Hadj Abdoulaye Niass génnee na fii gàddaay te ñi ngi wax ba mu jógee Jolof ànd ak baayam ñëw fii ak bési tey bii 165 ans la waaye génn na gàddaay fii dem Gambie 2 fois benn bi 4 ans la fa def ñëwaat benn bi 10 ans loolu dafa day nit ñi dañoo foog ne loolu daf ko neexoon bi muy bàyyi fi mu dëkk ñu suul fi baayam muy dem Gambie dafa tumurank neexu ko waaye xam na ne ci l'islam la doon xeex tubaab bi comprendre wut ko mu génn am na suñ benn waaye sax ndeysaan xam naa ne nit ku baax la daf doon xuloog suñ benn rakk ne ko sa maam dafa dawoon ma ne leen moom tooñut kenn waaye suñu rakk bii doon wax moo ñu tooñ waaye kii na moom mu tooñar bi yonent yàlla Muhammad
guddi gi ko Jibril fëggee néegam ne ko bul fanaan Màkka tey sa mbokk yi pare nañ pour rey la ci guddi gi génnal Màkka ci guddi gi kenn ñeme naa taxaw ne yonent bi daf doon daw ah koo xam ne nangami junne malaaka ngi taxaw di la aar mais noonu la génnee Màkka yoot ci guddi gi bàyyi Seydina Ali mu fanaan néegam sàngoo séram bi yonentu ne ko garantil naa la buñ la reyee garantil naa la aljanna effar yi ba ñëwee ba dajj bunt bi yurndoo ne tëddin bii du tëddi yonentu comme ni ngeen ko déggee yéen ñëpp ci gàmmu bàyyi di ko wax tànk yi itam du tànk yonentu bi Seydina Ali Seydina Ali door a jóg ne leen toskare war na leen yonentu bi dem na ku ko dénkoon bagage ñëwal ma jox la ko ku mu amee loon bor ñëwal ma fay la mu jeex nga ñëw ci Cheikh Ahmad Tidiane Chérif boo ñëwee Ayn Maadi boo taxawee ci booru xabru zawiyat arabi damraaw yi boo xoolee ci sa kanam nii da ngay gis ne diggante ñaari montagnes yi moo dem directement Fès Cheikh dafa amoon problème ak Turquie am lu ko xamal ne boo fi fanaanee tey ci Ayn Maadi Turquie nañ la rey mu génn Ayn Maadi fëlee ji Fass looloo yóbbu Cheikh Tidiane Fass mais Cheikh Tidiane doomi Algérie la Maroc ak Algérie nag ñu ngi ciy xëccoo lu nekk kii naan fii la dëkk kii naan fële la dëkk 63 ans la am bi muy jógee Algérie di dem Fass kon kooku li ëpp ci dundam bi Algérie la ko def Maam Alaaji Abdoulaye moom itam ak lim gàddu yëpp nga xam ne masuliyaat yi li ci gën a rëy mooy Cheikh Ibrahima Niass mi ci ndigam bu ay noon pare pour rey ko am lu ko waxee lan la moo xam la waxee woon yonent bi la wala li waxee woon Cheikh Ahmad Tidiane mu génn dem loolu la ngóor si di xasee suñ frère boobu doon wax ne ko sa maam dafa dawoon wilayatul muhammadiya képp ku ko amee da nga gàddaay képp ku am wilayatul muhammadiya da nga gàddaay fi nga nekkoon dem feneen waaye kooku dafa xamul loolu parce que moom boobu mer na bugg na fayeku bugg na delloo li kële wax wala bugg naa andi lu ko tuutil mais yëf yi demeewul noonu kon Sénégal ñun ay mbokk lañ ñii ci opposition bi ñii ci gouvernement bi ñi politique ak ñi politique wut te ñi politique wut bokkuñ ci parti politique mat nañ fukki yoon ñi nekk ci parti politique yi di politique kon nañ moytu tension boobu nga xam ne boo ko laalee da nga laal ñu bari am na nag ñu xamul dara ci benn côté parce que man bu ma déggee ku taxaw naan dañuy indi daawa attention daawa baati arabe la dafa am lu muy firi am na koo xam ne moo am habilité pour oote daawa buy oote daawa kan la war a oo kooku muy oo naka la koy ooyee est-ce que kookuy wax xam na yooyu yëpp te yooyu yëpp xam-xam la boo xam ne da nga ko war a maîtriser bala ngaa dugg ci loolu si may tëjee nag comme mu ngi xaw a guddi mooy suñ doom yi suñ jarbaat yi suñ frères yi surtout ñi nga xam ne ci ñun lañ askanu ñun am nañ droit gis danger buy ñëw ñu moytu la leen ko sinon ñun amuñ benn njëriñ fekkee mënuñ fexe ba xay wii du ñëw du laal suñ gone yi su booba ñun amuñ njëriñ gis nga yii di xew nii politique la am na kuy oote ne jigéen ñi ne xale yi ku ci génn di xeex buñ la ooyee bu la sa yaay ne toogal bu ko déglu bu la sa baay ne toogee bu ko déglu xam nga loolu du yar ah man toog naa Iran sax di seetaan dégg xale bu naan diw moom a gënal sama baay ma ne ko li des ci sa dund bi xaw ma la de bu la sa baay jégalut ci toroxtaane ngay nekk bañ suul la ci suuf parce que li sa baay daj bi ngay nekk ci sa biir yaay ci jënd garab ci yëkkati sa yaay ci tàngal ndox jox ko ci nangam ba nga judd mu ngénte la topp la yow itam loo soxla ci garab mu jox la ko ba nga war a jàng mu jàngal la nga wëlbatiku di wax yeneen yi ci mu jëm ci sa xaqi baay géej naa ci yàlla bu la sa baay baalut li des sa dund bi yëpp da ngay torox parce que loolu du xaq boo war a delloo sa baay kon nañ bàyyi xel yooyu nañ wax lu ñu neex ci politique waaye am na ligne rouge boo xam ne boo ko buggee jéggi cible yëpp dana dal ci sa kaw te cible yi baatin yi sax moo gën a métti ndax yàlla moo ne man aada li waliyan faqad adantuhu bil harb wàllu yàlla yi firee ko ne man waala li waliyan faqad taxastuhu waliyan ku xeex ak suma wàllu yu man yàlla ci alquran boo koy jàng ñaar rek la yàlla déclaré guerre ku xeex ak wàllu yu ak koo xam ne dafay kar lekkati riba
ñaar ñii rek la yàlla déclaré guerre alquran ji boo jàngee téeméeri saar ak fukk ak ñett yi kii lekk riba yàlla mu ne du ma yónni benn malaaka man maay xeex ak yow waaw kii attaqué wàllu yu yàlla boo xam man maa ko def wàllu yi du ma yónni benn malaaka man maay jàkkarloog yow xeex ak yow waaw ñàkk teggin yi ñuy gis tey nag ci mu jëm ci kilifaay diine yépp loolu parti bu ko def méthode war nañ toog ñoom réunion interne seen biir ñu waxtaan xam ne du mujj fenn lu dul soppi leen dañuy xala ko fii rek parce que am na loo xam ba ko yàlla di tabax yow juddoo xaj na sa baay sax juddu ah am na yoo xam politique jaru ko ñun ay mbokk lañ kër goo fi rey nit da nga dem jàlle ji amuñ ci sëkk mais boo buggee nguur gi sellalal ñaan yàlla ne ko bugg naa nga may ma lii yàlla nag moo xam li gën ci yow bu gënee ci yow mu jox la ko jour boobu ñuy oote nag li may wax suñ gone yi mënuma ko wax Sénégal yépp waaye ñi nga xam ne ci ñun lañ bokk maa ngi leen di ñaan jour boobu bu leen ci jéem a génn xam nga lu tax dafa am article ci constitution bu Sénégal gendarmerie nationale suñ mbokk yaa ngi fii taxaw bu ñu leen joxee ordre ñuy dem di ko exécuter ku taxaw ci seen kanam bu ñu la reyee amut autopsie amut plainte amut nu mu tuddati beneen bi amut plainte amut autopsie amut suivi itam parce que plainte bi boo ko bindee foo koy déposé kii gendarmerie nationale la sol représenté réew mi jox ko ordre muy dem nga taxaw ci kanamam bu la reyee da ngay perte te loolu jarul nañ politique ndànk politique buggu la mais ki koy maye yàlla rek la yii militants yi di wax yëpp mënta conditionné yàlla mu def leen li mu buggut a def am nañ droit nag suñuy gone ku bugg a dégg dégg ku buggut a dégg ala masuliyata nañ moytu ñu bëree ngi laajte 14 morts yi deewoon mars bële amul plainte amul autopsie amul dara te du ko am parce que gendarme yi ñu doon jàkkarloo constitution bi moo leen protégé ci boo leen songee bu ñu la reyee dafay jeex na loolu na ko xale yi xam te ki lay wax kaay ñi demit bu la wanul ne la suma doom a ngi nii àndal ak moom ngeen dem bu fi dem yow nit ku denc doomam këram naan la demal ñu rey la bu ko nangu pourquoi nga koy nangu ak pour la waaw xam nga saaga bi ñu saaga jigéen ñi sax mooy buñ leen reyee seen yaay dinañ ëmbaat juraat mais loolu du wax boo war a wax jigéen du wax boo war a wax bàyyi ji nga xam ne sax moom moo ëmbal soxnaam parce que kooku yaa ngi koy saaga moom itam man damaa foog ne nit ñi dañoo xaw a réer waaye mën nañ dellu seet ci suñu bopp réew mi ñoo ko bokk amul plan B nag c'est-à-dire taal parti bi ci réew mi dem toxu ci parti bale amu fi buy tàkk léppay tàkk te yow mi ko taalit yaay njëkk a lakk buy dee di am yaay njëkk a dee loolu amuñ ci sikk kon nañ bàyyi réew mi ni meloon nit ñi continuer di dund ci seen mbokk da nga dugg ci famille boo xam ne da nga gis kii chrétien la kii musulman la dugg ci famille gis kii tijaan la kii xaadir la kii murid la te ñu ngi dund ensemble bu ñu fi indi yooyu amul benn njëriñ mooy la Senghor doon wax étudiants yi jàng leen ci arab yi xam-xam bu ngeen indi mais bu leen jàng seeni jikko yi réew mii nag gis nañ ne ñi ko bugg a taal xam nañ ci ay arab ñoo fi gën a tëradi ñoo fi gën a yées itam taal réew mi jàmbur yi rek ci lañ nekk parce que groupe bu ndaw lañ réew moo xam ne réew mi yëpp 650 000 habitants la ak li mu am ci alal yëpp kooku lu ko neex mu def ko ci xaalisam au lieu ñi dimbali jullit yi nga xam ne ñi ngi xiif jullit yi nga xam ne ñi ngi bugg a faju jullit yi nga xam ne ñi ngi bugg a jàng école jullit yi nga xam ne ñi ngi bugg a takk ay soxna au lieu ñi dimbale leen ci alal jooju nga xam yàllaa ko moom dañ naan nañ jël alal jooju pour déstabiliser réew ma leen man xaw ma lu ñu ciy am sax yow dëkkoo Afrique frontière ñu ak yow sa làkk bi làkkuñ ko xanaa jullit yi fi nekk pourquoi nga bëgg a def itte pour taal réew mi wala pour déstabiliser ñu ngi ciy financer lu nekk nag te état xam na ko ñun ñii du état sax am na ci loo xam ne xam nañ ñi ñu koy defat nag nañ moytu loolu moytu yooyu parce que du ñàkk bés dana ñëw dana feeñ yal na yàlla sàmm réew mi mbooleem pexe bu ñuy bugg a pexeel réew mii pour tas nit ñi pour tas cohésion bi am ci suñ biir yal na yàlla neenal loolu yal na yàlla sàmm réew mi boole doomi réew mii
ñi bokk tariqa ak ñi bokk tariqa ñi bokk diine ak ñi bokk diine yëpp nañ xam ne ñoo bokk réew mi te sàmm réew mi ñun ñëpp la war ci bugg réew mi nag ñaan ko yàlla bàyyi ne nag kenn ku nekk am nga droit ñaan yàlla lu la neex ba mu des ak yonant parce que loolu yàlla dootu ko may ñàkk teggin la nga lal sa der bi naan yàlla maa ngi lay ñaan nga def ma yonant parce que mënul nekk waaye mu ne lu dul loolu rek am nga droit ñaan ko yàlla waaw politiciens yooyu duñ multiplier ay xalwakat yuñ dugguloo pour yàlla may leen liñ bugg te dañ musal nit ñi ci nañu rey force du joxe pouvoir de action boo wonee ci force da nga jàngal yeneen sénégalais yoo xam nekkuñ ci benn parti ne kii dof la nit ci fitna la ci action bi ngay ot yàlla nañu yàlla sàmm sëriñ bi yàlla na yàlla guddal sa fan xale yi ñi gis yàlla yàlla gën leen a dëgëral pour ñu mën a taxamul wirasa bi nga xam ne ñu ngi ci ronam ci seen kanam maa ngi leen ndokkeel ñoom ñëpp ci seen yar seen teggin te jotaay bi yàgg na te ñoom ñëpp a ngi fi toog ci suuf boo demoon ci yeneen pays yi da nga gis gone yi egg di buuxanteeg seen bàyyi ci kaw te loolu yomb na loolu fi mu nekk nii ci jamono ji parce que xale yi dañoo bëgg a yàkkamti presque li ñuy wax fast track ci lañ nekk wax dëgg yàlla man yéem na ma lool discipline bi ak yar bi ak teggin bi ci xale yi yàlla na ko fi yàlla saxal relation yi leen yeewe woon ak mamalaaji ak baay yàlla ñi gën a takkee ñun ñi fi nekk ak yéen te lépp nag nekk ngir yàlla lépp nekk ngir tariqa bi lépp nekk pour fayda bi lépp nekk pour réew mi yàlla mën na loolu yàlla nañu ko defal lépp lu ñuy séntu di ko ragal ci xay wala musiba ci suñ kanam yàlla na ko yàlla effacé yàlla buñ ko exil ci ñun yàlla buñ ko yëg ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa ma zalika ala allahi bi aziz wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu jërëjëf samaahata cheikh Seyd Mouhamadul Qurashi